Mes internautes Sénégal Actu mardi 7 novembre 2023 dal leen ay jàmm ci xibaar la jot a fës ci xibaar yi dañ koy door rek Ayib Daffé mu demoon fële nga xam se moom moo di ca Sénat nag pour jëlee ay fiches de parrainage yi ki nga xam di président Ousmane Sonko même moom mii di Ayib Daffé daal ban demee nag danañ ko directeur bi daal nekk ko fii ci loolu noonu daal moom mii di Ayib Daffé daal lay xam ne tey jii rek doon na waroon faa dem pour rek jëli ay fiches de parrainage yi ki nga xam moo di président Ousmane Sonko ci noonu nag président Ousmane Sonko waa CEDEAO daal war nañoo génne rek décision bi fële nga xam si nag même cour suprême tamit le 17 novembre daal kon daal Ousmane Sonko moom le 17 novembre daal dina ci xaar rek ñaari décision ba xam nag décision bi day far ak moom mbax ana wax wala du far ak moom loolu daal dinañ ko diglu le 17 novembre 2023 ba xam daal Ousmane Sonko dinañ ko jox ay àqam ak yelleefam am déet loolu daal la ñuy xaar incha allah jaa ngeen jëf.